ki neena mom dekk bi mu nek mok kenn dong fa nek ay julit wala bok neena xeyna ño fa nek ay sénégalais neena dal fa dal amul jakka neena nak pour ñu julli dañuy xol ci application yi muni xam nañ waxtu fajar bi gis nañ waxtu fajar bi waye gis ñu waxtu suba bi muni ñaata minute wala ñaata dir su fajar joté la ni dogu julli suba alhamdulillah fajar ak suba day lol ay waxine lay wax rek nit ñe koy wax rek waye fajar fu mu joté rek julli suba mom jotna sa bo déggé ñu noddu salatu xamane fajar dafa jot fajar nak fu mu joté ku julli suba ku nek am nga julli lolou motax do gis mukk ci application yi ñi di wax naan la li moy fajar li moy suba lolou mom ben application ci ma xam bok man yi woné waxtu julli yépp day ak waxtu jëmono yi dañ lay woné la fajar heure sangam la penk tam jënd heure sangam la tisbar takusan tinis guerre ben bu ci nek ñu wax la heure waye nak suba mom xamal ne moy fajar sa bu fajar joté xamal ne julli suba jotna motax suñ noddé salatu su fekké né paré nga ba jek bu la neexoon su fekké am nga ngant comme jigéen yo xamné demul ci jakka ji fu mu déggé salatu ga mu daanu rek bu ko neexé man na jog dal julli julli suba fajar moy suba naam.